asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen jaar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey ñu ñëw ci juróomeelu numéro bi nga xam ne dama leen déggoon ne semaine bii dama leen jox ay secret yu jëm ci luy rattaxal diggante yi luy neexal diggante ndaxte yàlla rek moo koy nangu dañuy ñaan yàlla nangu ñaan yépp lépp lu ngeen fi def rek te jublu ci lu baax yal na ko yàlla nangu moo tax ñu leen di teglante leen ñu jox ay secret bu ngeen defee bii bu sottiwul ngeen def beneen yépp baax sax waaye xëy na doomu aadama yi koy def xëy na mën nañoo ñàkk set waaw kon nag tey secret bu am solo laa leen jox di leen ñaan rek ngeen def ko ci anam bu rafet te neex yàlla muy secret bu yéeme nga xam ne ci daalu carax lañ koy liggéey daalu carax nag xool leen ko ni ma ko bindee noonu ngeen koy bindee waatee dégg nga yaakaar naa écran bi fii leer na début bi bu ngeen xoolee image bu njëkk bi foofu leer na fa miniature bi tam dina ci leer kon ngeen bàyyi ko xel muy secret boo xam ne tey boo xoolee ci wàllu géométrie la dañ ko ci liggéey ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe ak seen ay borom kër wala ak seen ay jabar wala nga bëgg a takk nit wala ngeen bëgg a sëy wala sax nga nekk ak nit ngeen nekk ay xarit wala lu mënti doon ngeen gis ne seen diggante bi mu ngi commencé am ay ñagas-ñagas te diggante bu ñagas baaxul diggante bu ñagas lu muy yàq ma gën fuuf lu muy defar du defar dara sax day yàq moo tax ñu leen di dimbali kon dee leen jël secret di ko def ci anam bu rafet incha allah. ak ñi nga xam ne dañuy bëgg di seetlu seen mbir ndaxte mbir mu am solo la def istixaar à distance numéro baa ngi noonu di affiché ci écran bi mu ngi ñu envoyé message ci whatsapp bi woote bi lu ñu gën a bëri dañ may wax ne ma duñ ma jot neexumaa jot nag mais ku ma woo jotuma rek na ma bàyyi message ci whatsapp bi yàgg dinañ ko lire tontu ko incha allahu rabbi waaw kon nag képp koo xam ne da nga bëgg xool say mbir wala nga bëgg tukki wala nga nekk ci dara bëgg xool say mbiru bopp wala wàllu couple sa diggante ak ki ngay bëggante wala sa jëkkër sa jabar su boobaa bu fekkee ne wàllu couple la sa tur la ñuy soxla ak turam bu dee sa mbiru bopp la sa tur la ñuy soxla ak sa turu yaay kese su ko defee ñu xoolal lépp lu ñu ci yàlla war ñu wax la ko ndaxte loolu dafa baax nit ki dafa war a seet ay mbiram xam fu muy teg tànkam kon loolu entre parenthèse la woon kon secret bi mu ngi nii da ngay ut daali carax boo tey daali carax nag su ko defee nga bind lii nga xam ne bind naa ko comme ni ma ko bindee nii noonu ngeen koy bindee amul loo ci changé. waaye nag dafa am lu ci am mooy lii condition yi mooy balaa nga koy bind da ngay jàng sootu yaasin ba mu jeex da ngay jàng sootu yaasin xalub quran yaasin quran hakim ba mu jeex takk su ko defee na nga jël sa nga ñaan sa soxla li nga bëgg nga jël sa bic commencé bind te nga ànd ak set ak sell ni nga ko gisee ni nga koy bindee fu ma bind ci français maanaam dàll càmmoñ bu nekk ndeyjoor dëgg sax dàll bu nekk ndeyjoor ak dàll bu nekk càmmoñ bokkuñu dàll bu nekk ndeyjoor nag yow mi bëgg sa tur foofu nga koy bind daal bi nekk càmmoñ ki nga bëgg turam nga fay bind yaakaar naa leer na yow mi bëgg bindal ci dàll ndeyjoor bi sa tur comme ci digg bi noonu fu ma def ton nom ci français yow ki nga xam ne moom nga bëgg bindal foofu noonu turam ci côté dàll càmmoñ bi ci digg bi noonu comme fi ma def ci français son nom su paree nag da ngay jël dàll yi nga teg ko sa kanam dégg nga teg ko sa kanam nga ut donq tan ngay ut soo utee donq tan comme ni nga ko gisee nii damay teg ñaari dàll yi dama ko teg ci kanam nga ut dunq tan moo nekk noonu da nga koy jël nga lonkalante ko waaw ndaxte tan ñëpp xam leen ne mbir yàlla def ci tan ñëpp xam nañ ko kon su ko defee da ngay jël dunq tan boobu nga lonkalante ko ak dàll yi comme ni ma ko defee nii nga teglante dàll yi jël ko dugal ko ci mbuus soo ko dugalee ci mbuus nii ba pare nga takk mbuus bi bu la neexee nga denc ko sa kër wala sa nekk bu la neexee itam li ci gën nag mooy nga suul ko da ngay dem seet endroit wala moment boo xam ne si nii tey yenn milieu yoo xam ne day kii daal day faral di tooy waaye nag na ànd ak nit kii na set mën na nekk ci taatu géej wala yu demee wala ay dex wala yu demee noonu daal foo xam ne day faral di tooy nga suul ko fa te boo ko suul itam nga ñaan lii nekkul lu bon lu baax la rek xëy na ki koy def moo si jëfandikoo lu bon rek waaye képp ku koy def di jublu ci lu bon moom li ngay def doo ci gis dara loolu moom amul sax ay dawal ma ñëw kon mi ngi noonu man mi koy def xam naa ko yàgg naa ko defal ay nit te xam naa diisaayu secret bi kon mi ngi noonu ñu ngi yem fii yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp yàlla baa ñu àq ñu ngi baalu àq ñëpp tam bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum